Bienvenue sur la 2STV. Vous regardez bien sûr Africa Paris, vos stars sur Paris. Aujourd'hui, j'ai le plaisir de recevoir Boy Maron. Quel plaisir. Maron, nangadef. maa ngi fi rek raxu Mbaa yaa ngi ci jàmm. waa ñu ngi si jàmm. Maron tey vraiment dañu kontaan ci sa invitation bi nga xam ne moom nga ñu acceptel fii ci 2STV dañu bëgg a xam Boy Maron qu'est-ce qu'il est devenu. Toujours le même xanaa di gëstu waat si la ma defoon comment faire pour amener encore de plus et c'est pour cela qu'on a pris ce recul pour mieux sauter. Boy Maron dañuy daal di ñëw ci sa parcours bi nga xam ne ni ñëpp xam nañ ne Maron c'était dans les années 90 wax ñu tuuti parcours Maron avant ñuy ñëw ci Maron bu tey. Effectivement, j'ai fait donc un parcours en 96, mon premier album qui s'appelait Pikine. Et le deuxième, donc, Hey Sénégal, avec Manu Lima, toujours Luz Africa, donc en 98, que j'étais nominé catégorie meilleur espoir de la musique africaine en Afrique du Sud en 99. Et depuis, j'ai pris des reculs dans la mesure où que vous savez que dans le monde showbiz, au moment arrive, donc je pense que comme le may faral di wax affaire bi du course de vitesse. On a besoin aussi de gëstuwaat xoolaat li ñuy def aussi parce qu'on a tellement de références sur show business. Et je pense que référence yooyu ça nous sert toujours pour éviter donc et pour aussi avancer. Maron sur la 2STV bëgg naa balaa ñoo sori ci yow defaral ñu benn medley rétro souvenir ci Boy Maron ñi nga xam ne xamuñu la woon mën ne ah kii mooy Maron ñi la xam ba pare mën a am benn souvenir bi nga xam ne seen xel dina mën a nekk ci démb. Pikin dëkkuwaay la warul wax ju bon dëkkul fa mu jëm warul fa mu jógee la cosaanoo boobu nekk na suma première expérience en 96 donc bi ma ko génnee ak Manu Limon ak yaay booy naqal ma nenne mi ngi jooy nenne warul jooy nenne suma nenne donc mu nekkoon expérience yoo xam ne donc xam nga rek comme li ñuy wax bu ñuy doog a débuter on a débuté avec ça et on a besoin de savoir autre chose aussi pour toujours comme li ñuy wax nit ñi bu ñu demee ba am yaakaar ci yow je pense que war nga mën a indiwaat leen loo xam ne ni donc dina mën a nekk plus ou mu toll ci même niveau bi et moo waral donc defuñu course de vitesse boobu et on a laissé avec ces sons là pour mu dundaat tuuti et le temps que muy dund aussi ñu gëstu pour gën a mën a am aussi loo xam ne ni donc bu ñu ko indee dina mën a différencier avec di ñu yaakaar ni donc maintenant on vit dans un monde nouveau monde comme ni ñu koy faral di waxee war a indi xalaat yu bees idée yu bees son yu bees. D'accord Boy Maron xam nañ ne c'était dans les années 95 bi nga commencé nekk ci musique à l'époque la moo nekkoon say thème yi nga xam ne moom nga doon évoqué ci say musique. suma thème yu si bëri si donc humanitaire la tu vois bon si social bon si côté aussi amour dama ci way ci côté politique comme na way bi ma way naan ndegam Sénégal dëkkuwaay la ñun ñooy fal ñun ñooy folli maanaam peuple bi aussi am nañu part de responsabilité si seen réew et malgré donc avec nos responsabilités yi nga xam ne donc jël nañ ko jox ko suñu autorités yi ñun am nañu wàll gi nag mooy contribution bi nga xamee ne ñun ku nekk war nga ko mëne ci côté art bi musique bi kële ci côté football bi kële ci côté donc communication bi donc suma contribution ci côté Sénégal comme li ma doon wax je suis pas dans la politique je suis dans l'humanitaire mais j'ai besoin aussi de collaborer avec les politiciens dans la mesure que j'ai beaucoup d'amis politiciens yoo xam ne ni donc bokkuñ sax même parti. Mais qui par exemple? J'en ai plein donc au niveau parce que moi j'ai grandi au niveau de PDS à Pikine siège au PDS bi nekk Pikine donc madame Dem yoroon ko ma nekk foofu donc avant may way sax saa yu mosoon indi sax affiche su Ablaye Wade ñun ñoo koy jël affiché ko et tout et ça ne nous a rien à voir aussi donc on était avec Abdou Diouf et beaucoup bon on était là pour apporter. On était là, moi j'ai toujours été dans ce côté-là, donc tout ce que je vois là, mën naa ko jàppale mu dem donc je fais ma participation que ça soit PIT, que ça soit LDMPT, que ça soit Parti démocratique, que ça soit PDS ou PS du moins. Donc moi je suis d'un côté d'humanitaire et j'ai envie de donner si je peux et je donne.
Boy Maron, c'est vrai que là, il y a un petit côté politique, bi, parce que tu as grandi avec le PDS. À l'époque, Abdoulaye Wade, c'était Sopi. Aujourd'hui, tu as dit actualité là aussi, au Sénégal. Naka nga gisee président Abdoulaye Wade depuis bu mu nekkee ci gouvernement bi yow mi nga xam ne yaa ngi fii ci France dundoo li nekk Sénégal sa gis-gis ak sa xalaat yow noo ko gisee yan côté ñoo ci positif ak négatif yi nga xam ne moom nga jot a gis ci télévision yi. Ouais, vous savez, donc, njiit yombul. Moi, je me souviens très bien. Bi ni ñuy wax naan Abdou Diouf na dem. Abdoulaye Wade ñëwal. Maintenant, donc, les gens disent autre chose. Et je pense que, donc, si tu as des responsabilités en tant que président, bon, il y aurait responsabilité, je pense que du yomb dans la mesure où que buñ ko jàppalewul ndax kenn du wax ni man rek a mën. Et donc, tu as besoin aussi des gens très positifs yoo xam ne ils ont à côté de toi, surtout les staffs, l'entourage, ñu yiir la. Et donc, je pense foofu la nit ñi mënante. Et man nag je suis donc de côté boo xam ne ni tuuti na trop pour wax ni donc mën naa gérer réew wala nu ñuy gérer réew. Mais je sais que on a des contributions yoo xam ne ni mën nañ ko si participer. Et comme li may wax njiit yombul parce que suba nga fal kii ministre de la culture mu décevoir la ou nga fal kële ministre de l'économie mu décevoir la ou ngeen jubóowu leen. Donc tout ça c'est dans la politique. Maintenant bon lu ñuy wax yow la yow mi jiitu donc yow mi jiitu maintenant donc il y a des problèmes dans la mesure où que collaboration ak nit ñi ou ñi nga dénk responsabilité donc assumer wuñ ko donc aussi donc tout ça sa kaw nañ koy mi ngi mel ni rek borom kër sa kaw nañ koy teg. Et maintenant peuple bi na toll foo xam ne aussi am na kàddoom comme man li may faral di wax man maa ngi suma carte je vote comme je suis un citoyen comme tout et chacun. Et maintenant je vais voir donc les programmes qu'on me propose en tant qu'artiste, en tant que donc fait partie de cette nouvelle génération. Je vote pas aveuglément, je vote avec donc mes convictions, avec aussi donc les programmes qu'on me propose, que ça soit LDMPT, que ça soit PDS, que ça soit PS, mais je suis donc là pour observer, écouter et xool ki nga xam ne donc franchement donc yaakaar am naa moom ci yaakaar parce que foog nga am foo far ma jox ko suma carte xaw ma nag kan la donc pour l'instant je suis en train de voir les programmes. J'attends. Est-ce que tu es d'accord le fait que les gens disent maintenant il y en a marre quoi pour le président Abdoulaye Wade puisse quitter le pouvoir? Est-ce que toi tu es d'accord ou pas? Vous savez qu'on vit dans un monde de crise mondiale. Je peux dire que c'est la crise mondiale. C'est pas facile. Parce que moi, je crois même pas les gens qui sont autour souvent. Parce que un politicien, il te dit, arrivé au pouvoir, je vais faire ça, je vais faire ça. Mais les 50%, ils ne le réalisent pas. Et là, nous, donc, au peuple, on va commencer, il y a aussi côté bobo. On est conscient de ça. Voilà, on doit être conscient dans la mesure où que quand on est aussi, est-ce que donc ki ngeen wax ñu bàyyi ko ñu buñ ko bàyyee duñ ci gis musiba ou bien est-ce que ki di ñëw toog. Non, Maron, non, attends, non. Maron, est-ce que tu es d'accord que le président Abdoulaye Wade puisse se représenter pour l'année 2012, toi? Oui ou non? Je ne sais pas qui est Abdoulaye Wade. Est-ce que Abdoulaye Wade en personne, parce qu'il y a toujours un derrière, et ce derrière peut avoir un avenir, ça peut être donc des jeunes. Donc Abdoulaye Wade, il a créé son parti et il ne veut pas que ce parti-là donc moudé. Et parti bobu maintenant ses avenirs. Man, si ce parti-là présente de ce côté-là, je suis partant. Parce que c'est un parti peut-être qui a l'avenir. Non, mais en fait, c'est surtout le président, quoi, Abdoulaye Wade. Je ne vois pas comme ça la politique. Hein. Je vois la politique en matière à partir de la partie. La partie peut être, donc, la personne qui l'a fondée peut être âgée, mais son staff peut rester jeune. Okay. Ouais. Moi, je pars à partir de là. Maintenant, c'est à nous de consulter, de constater. Maintenant, qui est le staff de l'AEWAD, qui est capable, capable de prendre le relais. Voilà. D'accord. Maintenant, on va revenir dans la musique, vu que nous avons voir ses débuts. Jot souligné Manu Lima, je crois. Voilà, Jot ligué ensemble. Boy Maron, Seigneur France, comment ça s'est passé? Oui, Seigneur France, ça s'est passé d'une manière très simple, comme d'habitude. Je faisais 15 jours. Parce que j'avais un label qui s'appelle Luz Africa qui m'a fait donc voilà. Et cette label-là, qui est basé aussi en France, nous dit que de son album Pikin bi avec Heibi. Et pour moi, France, des promotions, des maths, bon. Puis maintenant en rupture avec eux, j'ai envie de rester en France dans la mesure où que j'ai besoin donc d'évoluer dans la mesure où que parce que Sénégal, j'ai pas trouvé un producteur qui s'intéressait à moi dans la mesure où que tout et chacun pense que bataille, mangi ci loxum Manu Lima.
j'ai un contrat toujours avec Luz Africa. Donc tout chacun a peur de approcher Maron ou de travailler avec Maron. J'ai vécu ça. De deux, j'ai vécu aussi autre chose, madame. C'est pas des professionnels qui t'ont entouré, mais des businessmen. Des businessmen qui m'ont entouré et je vois que cet entourage-là, ça restait. Et j'ai appris ça, je dis que je dois prendre de recul dans la mesure que je n'ai pas un derrière. En tant qu'artiste, en tant que créateur qui veut aller loin. Je vis que mon derrière n'était pas bien, donc je me def standby. mais lu tax moment boobu xalaatoo woon dellu Sénégal. Ah non, parce que comme li ñuy wax dañuy jàng si mi ngi mel ni nit ku nekk université ñëw jóge Sénégal ñëw di jàng si am bagam parce que il a ses ambitions. Et moi donc arrivé en France, j'ai pas croisé mes bras depuis. C'est entre-temps en 2006 que j'ai fondé une association qui s'appelle Afrique Brassage Culturel qui travaille dans l'humanitaire. On est avenue Montaigne avec d'autres personnes, mais toujours c'est dans la culture. Comme li may faral di wax su ma sañoon affaire bi bañ a nekkati way ak fecc rek ñu yem si artiste bi war na mën a créer. Donc loo xamee ni bu woyee ba pare xëy na man sax suba est-ce que bu ma ñëwee Sénégal du ma def élevage su ma gisee concert je joue bu ma gisul concert je me concentre sur mon élevage. Donc loolu jamono jooju nañu vivre parce que on est en pleine crise on peut pas même vendre donc suñu CD yi mënatuñu trouver un producteur donc il faut qu'on essaye en tant qu'artiste di réfléchir noonu wala artiste bi jéem a essayer ne ah naka laa war a mën a jàngee pour management pour ménager suma bopp parce que actuellement c'est dur, c'est la crise. Et tout et chacun donc, doit apprendre autre chose. Donc, autre chose, c'est quoi? Ajouter. Donc, on vit dans ce monde-là. Madame, vous me dites sur ça, j'y vais. Et là, donc, je pense qu'on est arrivé là-bas par rapport avant. Avant, on trouvait des producteurs, ils boivent la ménagère, attachés de la presse. Maintenant, les producteurs n'investissent même pas pour enregistrer. Et comment tu vas trouver tous ces staffs-là? Ah, mais donc... Mais du côté du Sénégal, en fait, il n'y a pas un producteur ou bien même un artiste qui a voulu venir vers toi pour dire la jàppale ci côté musique bi non il y a personne qui amul kenn ku toog ne kat Boy Maroon gis naa ko France est-ce que duma ñëw ci moom jéem ko jàppale pour mu ñibbi si Sénégal mën a génne ay way par exemple des albums ou bien même des singles vu que maintenant au Sénégal les albums ne marchent plus ils sortent des singles quoi est-ce que amul kenn ku ñëw ci yow ci côté boobu. Pour l'instant, je n'ai pas encore un collaborateur de ce côté-là. C'est-à-dire quand je dis un collaborateur, gis lu la leer mu dugg ci parce que voilà donc si je vois quelque chose de clair et net j'ai mes projets que moom l'a projeté pour def ko donc d'ici 2012 je sais pas 2013 yàlla rek a xam projet moo naam mooy li nga nar kenn xamul nag kañ lay réaliser wu et depuis que je suis en France j'ai appris dama jàngaat leneen ci biir show business ci laa wax ni sax ci laa fondé association di liggéey ci humanitaire toujours pour demain bu ma ñëwee même au Sénégal ça pourra servir au niveau même de mes fan clubs que je commence à collaborer depuis et lan la ñu war a mën a def en dehors de la musique créer ay créneaux d'emploi yoo xam ne ni c'est toujours dans la culture mode baa ngi fii peinture baa ngi fii bon art bi yaatu na et comme ni ma la wax Maroon mën na ñëw di way ba pare nekk éleveur comme Fallou Dieng je peux te donner Fallou Dieng c'est un tailleur pourquoi pas mu ne attends man damay ubbi benn atelier tailleur boo xam ne je donne des cours. Mais est-ce que tu penses que Fallou Dieng non Maroon est-ce que yaakaar nga ne Fallou Dieng c'est vrai que ça c'était dans ses débuts est-ce que aujourd'hui tu penses que Fallou Dieng bëgg nañuy ñëw ci yooyu souvenir ci moom. mais par exemple loolu atu la mën na créer affaire boobu jox ko keneen même bu amul jot mais moom styliste la en même temps c'est un chanteur en même temps un créateur styliste pourquoi pas créer cette côté boobu bi ngan di maamu atelier bu tudd Fallou Dieng il peut prendre même 1000 jeunes dugal leen ci mu leen di wan nu ñuy ñawee nu ñuy daggee ça n'a rien à voir avec toujours mi ngi def concert am bu amee concert dem defi ko parce que am na expérience boobu déjà loolu c'est un plus man loolu laay wax toujours bon loolu moo waral ma ne waratuñu yem ci fecc ak way rek ku ne am na loo xam ne am nga ko avant maintenant pourquoi pas essayer de creuser ces créneaux et toujours c'est dans l'art ñaw ci mode la ci styliste la et Fallou a cette là maintenant xaw ma nag ses ambitions par exemple. Boy Maroon mooy suñu invité fii ci Africa Paris vos stars ici en France Paris plus précisément avec bien sûr la 2STV Boy Maroon bëgg naa aussi nga wax ñu tuuti lan mooy sa actualité aujourd'hui. Oui suma actualité mooy essayer de collaborer comme dañu toll ci jamono joo xam ne jamono de communication de collaboration parce que li ñuy wax benn loxo du tàccu et c'est pour cela donc moi je véhicule toujours avec ce message là nouveau monde nouvelles idées c'est-à-dire boo aptee ànd la ki apt ngeen dem évoluer développer benn affaire bu ngeen ko bokkee donc
man je vis dans ce monde-là. C'est une autre génération qui n'a rien à voir avec. Et là, je cherche que des partenaires comme yow mi nekk si donc événementiel. Man mënuma di tëgg nu ma koy waxee nu koy olof di waxee sax nekk au four et au moulin. Donc événementiel du sama domaine. Mais quand même maa ngi sama way tey bu may collaborer yow ku mel ni yow laay seet pour collaborer ak yow. Comme li nga ma dig nii ne ma le 11 décembre sax donc war nga jaar Titan pour soirée sénégalaise. Et là ça m'a fait très plaisir parce que Titan man fa laa jógee fa lee ak tout et chacun comme les autres artistes. Et si tu m'invites sur ce genre de manifestation là, je suis prêt pour collaborer franchement partout. D'accord. Et puis aussi gis nañ ne am na benn single boo génnee actuellement mu ngi jaar ci rajo yi wax ñu single boobu naka la tudd. waaw single bi mi ngi tudd wax nga ma ni wax nga ma ni maanaam nit ku am déception te nit ku ne day dund ak déception dañ koy vivre di nga dund ak sa jabar sax nga am déception di nga dund ak sa famille nga am déception di nga dund ak say collaborateurs yi nga xam yéen a ngi liggéey ci benn société nga am ci moom déception maanaam nit ki ne la dinaa la jàppale pour nga liggéey defu ko déception la nit ki ne la dinaa la bëgg naa la te fekk bëggu la déception bon la personne ñun dañuy vivre loolu tu vois même ba ci biir famille donc moo waral ma bind woy boobu ne wax nga ma ni bëgg nga ma wante du dëgg quand j'ai constaté que donc bëggeel boobu nga may wax ni mi ngi voilà c'est pas la réalité wax nga ma ni jàppale nga ma wante du dëgg donc c'est un mythomane qui fait ça qui te dit waaye man ma doon dama koy kii wala diw dama koy kii or que c'était pas vrai. Et donc ce chanson-là ça parle de ça wala donc ma dénk la ay fonction nga ne ma non maa ngi lay jàppale ci fonction yi donc je vais faire tout pour que nga avancer or que c'était pas vrai donc c'était une déception trahison ça part de ça donc loolu nag mi ngi ci côté amour mi ngi ci côté liggéey mi ngi ci côté donc bu ne. D'accord Boy Maron suñu invité fii ci 2STV léegi lu ñuy def mooy déglu un extrait de wax nga ma ni version audio la nag ñu daal di koy déglu et puis ngeen déglu aussi exclusivité la fii ci 2STV. Boy Maron dikk na wax nga ma ni nopp nga ma wante du dëgg wax nga ma ni jàppale nga ma wante du dëgg wax nga ma ni fonk nga ma wante du dëgg wax nga ma ni jàppale nga ma wante du dëgg boobu jot amee ma jantu bu soo nga amee ma téléphone sax nga amee Boy Maron, notre invité sur Africa Paris Voice Star sur Paris donc loolu mooy wax nga ma ni mais man li ma ci jaaxal mooy version bi ñu dégg nii du version mbalax la moo tax nga ñëw ci version un peu dance floor. waaw moo waral comme gëstu bi ñu doon wax léegi et tu sais que Sénégal sax mënatu fa jaay bon 100 000 exemplaires et je pense que marchandise ku sañoon di nga ko exporter Sénégal Afrique jëndal la ko États-Unis jëndal la ko Europe jëndal la ko maintenant dañu toll ci gëstu boobu musique bi warul yem ci benn xeet moo waral mu am salsa mu am dancehall mu am rap reggae am mbalax am lépp et comme j'ai l'habitude de le dire c'est comme la cuisine quand c'est bon qu'il soit bien présenté et yëpp xeetu musique la et donc un artiste doit penser demain bu ñu ma woowee en salsa je chante bu ñu ma woowee en dancehall je chante bu ñu ma woowee ci xalam sax ma woy et loolu la ko mën a may gëstu et moo waral ñu gëstu ci côté électronique bi électro bi et sóoraale aussi la nouvelle génération parce que n'oublie pas que la musique aussi boo koy gëstu war nga gëstu génération bi nga xam ñi ngi ñëw et c'est les consommateurs et je vois donc c'est des idées quoi il faut qu'on parle avec des idées. Boy Maron yaa ngi wax léegi ci morceau bi nga xam ne moom ngay génnee muy wax nga ma ni dégg nañ ci ay déceptions yu bari est-ce que histoire boo xam ne da nga ko dund vraiment. Oui je l'ai déjà vécu et comme tout est chacun ku ne dund nga ko je pense ku ne am nga déception benn côté que ça soit déception familiale ou déception amitié ou déception donc entre là où tu travailles dans ta société donc on vit avec. Voilà donc Maron maa ngi lay wax ni est-ce que tu as eu des bonnes relations avec la famille les rapports que tu as avec la famille au Sénégal est-ce que ça se passe très bien. Effectivement ça se passe très bien je suis tout le temps en communication avec eux maa leen di wax fu ma toll ak ci li ma nekk
et yàlla def na toujours comme ni ñuy wax ñu ngi suivre bu baax et xam nañu ni Maron yàquwul nekkul ci caaxaan aussi donc ma nga fawoon ba tey. waa Maron dañ lay gis fii France yaa ngi dox say soxla est-ce que Maron am na kenn ku mu bëgg sur le plan sentimental loolu aussi bëgg nañu wax ko Maron est-ce que tu es amoureux. Oui, je suis amoureux, je suis amoureux. Loolu sax bokk na sama jamais couplé, hein, c'est pour ça que je parle. waaw ça n'a rien à voir parce que sama vie privée la comme ni may wax sama vie privée duma ko booleeg suma métier du ma ñëw di par exemple bureau naan damay indi daal sama jabar te bokkuñu dara wala suma copine mais bokk na suma projet yu gën a jàmp si yàlla dogalee peut-être 2012 bi sax ma takk jabar waaw mais je veux pas donc avancer trop. Une Sénégalaise ou pas? Je préfère garder l'anonymat. Garde l'anonymat. Ah, Maron, c'est un lover. Hein? Voilà, donc, nous sommes sur la 2STV, en check Boy Maron Bataille. Ouais, Maron, c'est quand le retour au Sénégal? Je souhaite que mon ex, c'est 2012. Comme l'Union Faral du War, on ne sait jamais qu'est-ce que l'avenir nous réserve. Mais pour moi, ça, nous donne donc c'est 2012. Et je souhaite maa ngi ci liggéey boobu depuis 10 ans avec l'expérience que j'ai eue moom laa bëgg ñëw nag indi wàcc Sénégal liggéey ak moom et maa ngi ñaan yàlla donc mu sotti ci 2012 bi parce que donc comme li ñuy wax defuma musique pour course de vitesse donc je prends mon temps et pour le faire et j'ai là donc je fais 10 ans d'expérience bu ma am ci àll bi ça me suffit pour ak la ma amoon boole ko seet bu ma ñëwee Sénégal laa ci war a mën a def. mais lan nga jàng ba nga ñëwee France ba tey yan expérience la Boy Maron jàng. waaw jaar naa ci show business comme bi ma nekk maanaam gestion surtout naka la artiste war a gérer boppam sans manager même et je pense que donc c'est pour cela que j'ai envie d'investir même sur Maron & Co dans l'avenir je ne sais pas quand est-ce que bu ma amee moyen donc je vais faire ce label là. Maron & Co et compagnie. Peut-être ma famille va travailler dedans ou mes amis ou mes collaborateurs. Et loolu donc maa ngi ko jàngee à partir d'ici donc comment faire pour gérer ta carrière donc aussi si plein de choses. Comme li ma doon def naa donc ay stages ci plein avec des associations comme tu dis. bi ma fondé Afrique Brassage Culturel en même temps nekk membre fondateur président Afrique Brassage Culturel. waaw ñu ngi doon wax ci association bi en fait liggéey nga ak Dan Ekedi. Même vous avez sorti un clip qui s'appelle Haïti Debout naka nga amee contactu association boobu wala ñoom naka la ñëwee ci yow ba ngeen mën a génne loolu. waaw à travers Jean-Pierre une personne qui m'a vu donc may baigner dans l'humanitaire man daf ma mës a intéressé maanaam bu ma mënee ma dimbali te humanitaire mooy loolu ndimbal ak yërmande et en tant qu'artiste je dis que bon am na benn partie boo xam ne moomu ma ko am na benn partie boo xam ne maa ko moom et partie bi nga xam ne donc mën naa ci apporter. Et j'ai prêté ma voix ou je prêtais donc suma sieur wala leneen donc ku ne war na mën a joxe leen et moi je vois à cette façon-là j'ai donné et jusqu'à présent je donne. Il y avait beaucoup d'artistes en plus. Il y avait beaucoup d'artistes. Il y avait qui par exemple? Il y avait Chantal Haïti, il y avait Lam, il y avait Manu Dibango comme des grands. Il y a bon du Montana. Voilà, il y en a plein, il y en a beaucoup. Bon, chaque pays donc est venu côté Côte d'Ivoire, Sénégal, Mali. Et le Sénégal, c'était toi. Voilà, c'était moi donc et voilà l'idée donc c'est l'autre a besoin donc tu viens pour l'aider et je pense que nous tous on a besoin. Demain, ça peut nous arriver comme ça peut arriver quelqu'un. Tout à fait. Léegi Maron en fait vu que ne lu ñu des ci waxtu bareetul foog ñu avancer rapidement Boy Maron ba nga ñëkkee ñëw France lan moo la marqué. Développement bi moo ma marqué développement bi je vois que il y a plein de choses à apprendre même en France et bi mu ñëwee donc je vois que même am na benn côté boo xam ne sax xamuñ sama musique maanaam et loolu tax na ma gën a mën a xaaral. Donc man war naa mën a gën a liggéey à temps et je commençais à collaborer avec des amis français pour gën a xam dëkk bi. mais yan moo nekkoon sa coin yi nga xam ne da nga ko bëggoon dem wala dem découvrir xool ba nga nekkee Sénégal ngay dégg France ban coin nga xam ne vraiment bëggoon nga dem découvrir ko. Tour Eiffel donc lu ma njëkk a marqué la Arc de Triomphe yàlla def na nag bu ñu ubbee suñu Afrique Brassage Culturel bi ñu ko ubbi dans le 8e avenue Montaigne et pourtant bon je me posais la question donc comme je dis. C'est les bons collaborations qui fait les affaires. Et pourtant, moi, je suis de Avenue Montaigne. Et j'avais une personne qui collaborait avec moi, qui était dans la mode jusqu'à présent, qui s'appelle Tiaba Godo Cissé.
donc di liggéey ak man ci wàll boobu nekkoon xaritu Katusha nam si yàlla si aussi nekk suma secrétaire général donc de cette association et pourtant man maa ngi ci way mais moom mu ngi si côté mode teewul xoolal nañu collaborer pour essayer de développer quelque chose pour l'Afrique et je pense que donc dans l'avenir xëy na comme li ñuy wax bu ñu amee donc toujours des bons partenaires dinañ ko gën a mën a développer pour njëriñu Afrique. absolument léegi bu ñu jógee foofu Sénégal la moo la manqué ci Sénégal. Sénégal lu ma fa marqué bari na trop. lu la manqué vraiment. lu ma manqué ah ou la chaleur surtout mes amis ma famille environnement bi et de ce fait que 10 ans j'ai absenté donc il y a plein de choses qui m'ont manqué et j'ai vu que donc comme ñi dem ak ñëw di ñuy wax quoi mais man mënu ma juger dans la mesure où que xamuma la xew depuis 10 ans à moins que c'est internet ou donc ci laay gis yu bare. boo ñëwoon Sénégal ba teg sa valise loo njëkk a dem seeti. seet sama yaay waaw franchement et bu ma fi jógee donc. man dama lay may benn occasion xam naa ñu ngi lay seetaan la nga mën a wax sa yaay wala ñi nga xam ne ñu ngi lay seetaan ci 2STV. yaay booy baal ma ndax lu weesu kenn mënu koo fomp baay booy baal ma ndax lu weesu kenn mënu koo fomp jabaru baal ma ndax lu weesu kenn mënu koo fomp dëkkandoo baal ma ndax lu wees na fu ñu toll ñu ngi jéggalu ndax ak ñu réel dafa fort et je pense que nit ki tooñ na waajuram te du ko yëg tooñ na dëkkandoom te du ko yëg moo waral sax mu bind way boobu di ci jéggalu et man li may njëkk a def toujours mooy nu ma fexee bégal suma yaay ak ni ko jéggalu tout le temps di ko ñaanal ndax loolu mooy suñu devoir en tant que nit bi nga xamee ni donc suñu waajur ñooñu def ci monde bi ñu war a doon exemple et exemple boobu donc ñun comme ni ñuy wax faral di wax rek toujours nañ leen di ñaanal toujours nañ leen di jéggalu parce que ñu ngi foog ni ñu ngi def erreur mais donc des fois dañuy bokk ci li xew ci jamono xëy na sa solin sax du leen neex mais toujours sa xel a ngi ci ñoom donc yaa ngi leen di jox aussi loo xam ne tey bu comme li may wax saa yu tëddee yaa ngi leen di ñaanal saa yu jullee yaa ngi leen di ñaanal mais nag bokk leen génération donc pour aussi nga nekk wu japonais il faut nga intégré wu on est dans un monde donc boo xam ne ni boo intégré wul comme li ñu faral di wax rek mi ngi mel ni sax bu ma sañoon comme li may wax ci humanitaire ndongo daara yi sax war nañ leen commencer jàngal ordinateur pour ñu xamaas nu ñu manipuler ndax loolay doxal àdduna et beneen génération la je pense que Sénégal même ñu jàngul war nañ ko mën a commencer pour mën a communiquer pour mën a jëfandikoo donc suba lu ñuy def ci àdduna. absolument Boy Maroon le mot de la fin et puis nga wax ñu aussi noo gisee 2STV. 2S nekk na loo xam ne mi ngi yokkal askan bi donc culture Sénégal Afrique maanaam di wane loo xam ne ni c'est très important dans la mesure où que kenn xamul woon par exemple ci lu Boy Maroon nekk tey mi ngi ñëw donc pour essayer de dévoiler donc les Boy Maroon ci lu mu nekkoon donc maintenant c'est les gens qui jugent. Pareil avec quelqu'un d'autre qui est en train d'être là qui est en France depuis et qui est en train de bosser night and day pourtant comme ni may faral di wax immigré yi donc jàmbaar nañu franchement ay guerrier dëgg laa gis parce que damay jóge soirée 4 heures du matin daa ngi leen di gis ci métro bi ñu ngi daw di dañi taluñu sax solo rien que pour satisfaire donc seen njaboot au Sénégal et je pense donc comme ni may faral di wax immigré yi ngàcce ngeen ngalaama li ma gis fii ngàcce ngeen ngalaama. Merci Boy Maroon c'était bien sûr le mot de la fin ñu ngi lay gërëm ci sa teewaay fii et puis merci aussi d'être venu sur la 2STV ñun ñu ngi fii ci Paris di seen émission Voice Star sur Paris c'était bien sûr Africa Paris 2STV merci à vous merci Boy Maroon. Merci Rahou merci beaucoup. C'est fini à bientôt bye bye.